frère xadis bi nii kat dafa nekk xadis boo xamante ni dafay jàngale tolluwaayu ak dayoo weer bi nga xamante ne rek nekk nañ ci muy Zulhijja mooy weeru tabaski mooy weeru aj Màkka tamit ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci ne amul benn bés boo xamante ne rek jëf ci lu baax dina soppaloo borom bi lu dul ci fukki fan yi nga xamante ne rek moom la ñu nekk mooy fukki fan yi nga xamante ne moo njëkk ci Zulhijja fukki fan yi nga xamante ni ci la ñu ne Makka di jëfe seen ponk yi gën a rëy ci aj waaye ñi nga xamante ne kat ñoo demul ci la ñuy matal li nga xamante ne ñoom tabaski ñoom tamit ci noonu ci la ko benn saxaaba laaj ñi ko waaw fukki fan yooyu noonu moo am na importance sax ba gën a rëy li nga xamante ni moo xeexal borom bi ci yoonu yàlla yonent bi ni ko waaw même ki nga xamante ni moo jeexaat sax fukki fan yi diisaay bu mu rëy kenn mënu ko misaal lu dul daal ki nga xamante ni moo génn ak bakkanam ak alalam te lu mu génnee ngir dem bu mu ñëwee indaatul daara gis nga kooku loolu ni mu rëyee ci moom rek fukki fan yooyu noonu la rëyee ci borom